déjà développement personnel boo ko déggee dafa am loo xam ne moom nga war a njëkk xalaat mooy pilier lan moo tënk en fait li ñuy woowee développement personnel bu ma ko traduire ci wolof déjà mooy tàggat sa bopp ci anam yu ne ci tàggat boobu rek da ngay commencer ci lu ñuy woowee xam sa bopp balaa ngaa mën a def dara faw rek nga xam sa bopp jël sa temps toog teewlu déglu sa bopp xam yow lan nga mën ak lan nga mënul fan nga féetee nan ngay doxalee say émotion xam say yëg-yëg jàngat sa bopp ba mu jeex boo jàngatee sa bopp ba pare nga doog a mën nag léegi jublu ci maanaam àdduna bi xool yow nan ngay doxalee ci àdduna bi say gëm-gëm say croyance yi nga xam ne da nga ko amoon mu yàgg est-ce que yooyu yu baax la est-ce que dëgg la donc lépp foofu lay tàmbalee nit ki nag bu gëstoo boppam ba pare ci lay soog a nag mën a jànkonteel ak àdduna bi commencé xool fan la mënee ak fan la mëneewul foofu la ñuy woowee maanaam conscience de soi ak estime de soi. asalaamaaleykum mbokk internet yu Ali Vision TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne nañ koy defee rek dalal leen ci suñu beneen numéro visionnaire en action émission bi nga xamante ni ñoo leen ko taamal à chaque fois di ci dalal ay ndaw yoo xamante ne si nii dañu am vision ay ndaw yoo xamante ne si nii saa su ne dañuy def li nga xamante ni dafay jariñ la jeunesse sénégalaise lu leen amal solo lool di nga xamante ni dina mën a di gindi askan bu Sénégal rawatina la jeunesse sénégalaise donc comme nuñ koy defee ak yeneen numéro duñ ko defee woon noonu lañ ko nar a defaatee tey andiwaat beneen gan boo xamante ni si nii ñu xam ko bu baax a baax ci jeunesse bu baax bari xam ko rawatina ci réseaux sociaux yi mu ci def liggéey bu am solo ñu gën ko xam ci Cherif Camara ñu gën ko xam aussi ci li nga xamante ni moom moo di coach jeune mu nekk coach en développement personnel di dox tamit lu jëm ci mbirum mindset aussi donc moom lañ dalal tey fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu ci domaine bi nga xamante ni si ci lay yëngu Cherif ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sëñ Badara kontaan nañ ci dalal bi ko defee ñu daal di wëyal rek yaatal incha allah. jërëjëf merci beaucoup donc moom lañ dalal tey Cherif Camara ñu gën ko xam ci coach en développement personnel donc moom lañ dalal tey fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu mu partagé ñu aussi ci li nga xamante ni moom moo di ay capacité am comme ni ñu koy defee saa su ne dalal ndaw ñoo xamante ni si dañuy mën a amal wane seen créativité ak seen capacité mu mën a jëriñ askan bu Sénégal donc moom lañ dalal tey fas yéene am ak moom waxtaan ci domaine bi nga xamante ni ci lay daal di yëngu ci mbirum li nga xamante ni moom moo di mindset. donc tey dama nar a ànd ci beneen domaine boo xamante ne si man sax bon je comprends pas trop donc dinañu gën a gindi tamit bokk internet ci mbir moomu donc Cherif boo ñu doon wax tey mindset moom mooy lan. voilà kontaan nañ trop ci question boobu parce que balaa nga naan naam nga ne fa donc tey jii nii dina nekk lu jaar yoon lu leeral tey jii d'abord lan mooy mindset voilà mindset mooy loo xam ne état d'esprit la manière de penser. en fait filtre la boo xam ne dafa nekk ci ñun. moom mooy nekk première en fait image bii ñëw par rapport ak suñuy croyance suñuy gëm-gëm nan la ñuy doxalee par rapport ak àdduna bi foofu la mindset di yëngu pour mën a maanaam gindi la nga xam nan ngay doxalee ak nan ngay gisee yëf yi donc mindset foofu la gën a ne maanaam ci doxalin bi ak xelu nit ki. donc mindset mooy que ni su ma comprendre bien. ni ki doxalee ci àdduna. exactement xel bi muy am. exactement état d'esprit bi. ni muy état d'esprit c'est ça foofu la. mais bu ñuy wax mindset état d'esprit bi dafa fekk mu nekk bu positif. exactement foofu la ñuy waxee d'accord donc c'est ça mindset état d'esprit et tout comme ça donc nan lañ nit ki mën a def parce que li nga wax noonu état d'esprit bu positif bu normal bu baax xëy na dañ koy gis mais très rarement. naka la nit ki mën a def rawatina le jeune sénégalais bi nga xamante ni mu ngi dund pour am mindset boobu noonu. d'accord dama koy dooree ci développement personnel. parce que saa su ne ñu dégg développement personnel mais lan mooy développement personnel ak ban njëriñ la am ak nan lañ koy doxalee maanaam pour mu mën a am njëriñ. déjà développement personnel boo ko déggee dafa am loo xam ne moom nga war a njëkk xalaat mooy pilier lan moo tënk en fait li ñuy woowee développement personnel bu ma ko traduire ci wolof déjà mooy tàggat sa bopp ci anam yu ne. ci tàggat boobu rek da ngay commencer ci lu ñuy woowee xam sa bopp balaa ngaa mën a def dara faw rek nga xam sa bopp jël sa temps toog teewlu déglu sa bopp xam yow lan nga mën ak lan nga mënul fan nga féetee nan ngay doxalee say émotion xam say yëg-yëg jàngat sa bopp ba mu jeex boo jàngatee sa bopp ba pare nga doog a mën nag léegi jublu ci maanaam àdduna bi xool yow nan ngay doxalee ci àdduna bi say gëm-gëm say croyance yi nga xam ne da nga ko amoon mu yàgg est-ce que yooyu yu baax la est-ce que dëgg la donc lépp foofu lay tàmbalee nit ki nag bu gëstoo boppam ba pare ci lay soog a nag mën a jànkonteel ak àdduna bi commencé xool fan la mënee ak fan la mëneewul foofu la ñuy woowee maanaam conscience de soi ak estime de soi maanaam fi ngay commencé gëm sa bopp commencé gis yow sa bopp nan ngay doxalee ci askan wi donc processus bi noonu lay demee ainsi de suite étape par étape te du lu ñuy yàqamti lépp dafay laaj teewlu ak teey ak déglu parce que jamono bi ñu toll nii
xool naa ba xool mais xëy na ñiy toog léegi di teewlu bareetul alors que loolu dafa bokk ci nit parce que li ngay jànkonteel ci àdduna bi bari na bari boo xam ne dina affecter sa esprit dina affecter say émotion des fois nga toog moment yoo xam ne da ngay désolé jaxasoo parce que tolof yi àdduna foofu lay amee solo nit ki maanaam di delluwaat ak boppam di jàngat di xalaat di xool moom fan la toll ci àddunaam ak nan la war a doxalee pour gën a mën a jàmmaarloog li nga xam ne moo koy xaar ci àddunaam donc maanaam processus bi foofu lay tàmbalee ngay tàggat sa bopp. d'accord donc dama dégg nga sànq mu bu am solo. ci nasaraan muy conscience de soi. maanaam mooy xam sa bopp. voilà maanaam xam nga connaissance de soi mooy njëkk. nga xam sa connaissance bopp de soi xam sa mais bopp. boo xamee sa bopp. maanaam ci ngay soog a maanaam gis sa bopp. maanaam mën naa ko traduire noonu gis sa bopp parce que am na nit ñoo xam ne dañuy dox yaakaar ne xam nañ seen bopp fekk xamuñ seen bopp dañuy topp ambiance bi nii rek léegi nag teewlu boobu ngay teewlu ba xam yow fan nga mënee lan nga bëgg ak lan nga bëggul wala yow nan ngay doxalee ak lan nga mën ak lan nga mënul foofu nag la conscience de soi bi di ñëw parce que da ngay xam sa valeur fuñ la woo rek di nga xam ndax pare nga wala pare woo. ba léeg-léeg sax ay gàcce dool ci fekk ak yeneen. d'accord am na solo macha allah mu nekk li nga xamante ni si naka la nit ki di def ba am mindset boobu noonu gën a mën a xam boppam donc ma dégg tamit taala say wax teewlu bi man genre teewlu maanaam tey jii jafe na trop nag gars yu bari ñemewuñ ko maanaam tey jii nii nga tëju sa biir néeg toog xool sa bopp ak sa àdduna nga ne man de fii laa toll ci sama àdduna lii laay dund lii laay dund mën naa lii mënuma lii maanaam li la wër des fois sa famille da ciy jouer yow sa bopp da ciy jouer ak li nga xamante ne ni moom nga dund ba nga nekkee xale ba ngay nekk mag am na lu ñuy woowee traumatisme am na ñoo xam ne ci seen ndaw dina am loo xam ne traversé nañ ko mu jàpp leen trop nga xam ne des fois dootuñ nekk donc toog boobu noonu teewlu déglu sa bopp nangu maanaam accepter say croyances ak ni nga mel foofu la lépp di tàmbale moom mooy teewlu bi maanaam nga toog nga ne man de waaw man maay Chérif nii laa mel lii ak lii ak lii ak lii moom mooy définir mooy tax ñu mën a xàmmee ni man mii maay Chérif boo xamee loolu ba pare nga xool li nga xam ne moo gën a rafet ci yow ak li gën a ñàng ci yow parce que tam nit matul léegi boo defee loolu ba mu leer ba pare ci ngay soog a xool nag nan ngay gën a jëmmalee li nga xam ne moo gën a taaru ci yow parce que ku ci nekk am nga défaut léegi nag défaut yi nag ci wet bi nga xool nan ngay def pour mën ko transformer en loo xam ne day positif donc teewul bi foofu la nekk maanaam nga toog di déglu sa bopp di xool lan moo gën ci yow ak nan ngay tàggatee sa bopp pour mën a jëm ci kanam. d'accord macha allah daan nay am solo donc ginnaaw loolu yëpp nga wax tàggat sa bopp teewloog yu ni mel bu loolu yëpp weesoo ba nga xam ki nga doon xam li nga mën xam li nga mënul après la suite. voilà la suite foofu am na lu ñuy woowee mentalité fixe ak mentalité de croissance. mentalité fixe mooy ki nga xamante ne nii bi mu nekkee ndaw ba muy nekk mag. am na lu mu dund am na fu mu jaar tey jii dama koy jël ci jeune bu am 18 ans. parce que fa la lépp di tàmbalee. fa ngay commencer di gis àddina. nga xam ne yow yaa war a toppatool sa bopp. baa bi di la bàyyi yaay di la bàyyi nga war a xam ne yow mi sa ëllëg yow yaa koy lijjanti. foofu day commencer metti parce que da ngay xam ne saa boo daan ñibbi rek boo demee fekk fa añ. saa boo ñibbee rek boo demee fekk fa lal. am na foo xam ne boo fa tollee fa ngay commencer xam ne àdduna nag mi ngi commencer leer say bët. léegi nag mën na flou ci début bi maanaam day metti ñu ne man lii laal la nii est-ce que dinaa ci génn et cetera mais en réalité question bi warul nekk est-ce que dinaa ci génn mais nan laay def ba génn ci parce que du yow rek yaa nekk foofu. ñëpp jaar nañ ci. léegi foofu boo fa tollee ci ngay mën a définir déjà li ñuy woowee mentalité de croissance ak mentalité fixe. mentalité fixe mooy ki nga xamante ne ba mu nekkee xale ba muy nekk ma croyance yi ñu def ci boppam li mu daan dund ak li mu daan gis day jàpp ne loolu ki say dëgg. et que moom bu yàppee ne compétence am wala mën-mënam foofu rek la yem du bëgg avancer danaan non jaratul may def dara parce que def naa li ma mënoon yëpp alors que tubaab bi mi ngi naan l'homme n'a de limite que celle qu'elle s'impose. maanaam tey jii nii foo waay yem rek moo fa yemale boppam. léegi loolu lan moo koy mën a yee pour nga mën a changer état d'esprit pour mën a dugg ci maanaam mindset maanaam mentalité de croissance. mooy fi ngay gëmee ni que foo yem rek yaa fa yemale sa bopp. nga commencer gëm ni que mën na nekk. mais nan ngay def pour mën a commencer. mentalité de croissance bi foofu lay feeñee nga commencer nag tàggat sa bopp. gëm ne lu ne mën na nekk et que ci yow lay des. d'accord je salue de passage Fallé le présentateur sama xel dem na ci moom bi nga yëkkatee kàddu yi donc. macha allah dafa nekk loo xamante ni si nii loo am solo la. donc di fàttali encore li nga xamante ni moom moo di la jeunesse sénégalaise c'est important des personnes comme
comme vous. Merci. Comme Falilou, comme Aïcha. Merci. Il y a plein de personnes, Wow. des jeunes, ils font des choses très très importantes. bul fàtte sa bopp de ndax visionnaire en action yaa ngi ci. Oui, c'est ça. Des choses très importantes yoo xamante ne si nii bon duñ leen bàyyi xel alors que yéen lañu waroon bàyyi xel. yéen a nekk ñi nga xamante ni yéen lañu waroon promouvoir. Bon, raison pour laquelle visionnaire en action ñu daal koy taxawal. Donc pour vous mettre en contact avec la population rawatina la jeunesse. Donc sont des jeunes yoo xamante ne si nii dañ leen war a suivre parce que bi ma dégloo Falilou. déglu ko tey dama amaat beneen confirmation ci li ma Falilou doon wax. Et puis donc sont des exemplaires à suivre. C'est ça. En tout cas, vous êtes des exemplaires à suivre. Te man yéen rek laay topp aussi. D'accord. Vraiment en fait man dama leen topp quoi. Nañ ànd rek. non bàyyi ma topp seen ginnaaw. Donc c'est ça. C'est important. maa ngi dégg tamit nga wax loo xamante ni si mën naa ni Falilou daf ko wax. nit ku nekk fooyam yaa fi yamale sa bopp. aussi la famille peut constituer aussi benn frein boo xamante ni daf lay permettre nga am li nga bëgg. parce que toog naa ak moom mu ni am na fooy toll war nga génn sa kër papa génn sa kër yaay te daal maa ngi dégg nga wax ke ni bu fekkee yaa ngi bàyyi sa xel boo wàccee fekk añ fekk reer sama xel ci moom la dem donc explique moi foofu noonu tuuti ma comprendre aussi. waaw wàllu woowu aussi dama ciy kontaan parce que ci samay séance d'accompagnement yu bari ak ay coaching damay gis ne saa yu ma demee ak client bi fu sori damay gis ne problème moom foofu la ne. maanaam jafe na heure bii nii xam nga tey jii parent maanaam sa papa wala sa yaay am na yoon bu mu jaar ba am fu mu egg. xam na ni jamono di doxee. xam na àdduna ni mu méttee. mais tam bu ñu fàtte ni jamono day dox. léegi ñi jamono di doxee nag dafay war aussi waajur bi bàyyi xel ni jamono bi nii lay doxee. et que sa doom aussi war nga ko bàyyi xel ci moom lan la bëgg ak nan lay doxalee pour mën cee génn. des fois parent bi day jiital expérience am. jiital xam-xamam ba fàtte ni doomam aussi am na wàllam ci maanaam réussite am. mujj gi da nga naan sa doom. tànk mi ngi toog ci kër gi rek looloo gën. alors que génn bi ci la bokk. dem xeex dem jànkonte muy góor ak muy jigéen. donte mesure bi ci la bokk de mais dañuy bàyyi aussi doom yi ñuy dem tàggat seen bopp. di dem jànkonte ak li àdduna bi di laaj. parce que gis nañ fi ñu am 30 ans ñoo xamante ne nii. boo leen tegee maanaam ci champ de combat métaphore la ak ndaw boo xam ne 17 ans la am. mais ki am 17 ans moo ciy gën a génn parce que kooku moo teel a dugg maanaam ci champ de combat. teel a xeex teel a ñafe teel a ñaqante. moo tax ma jox la exemple bu terre à terre. boo xoolee tey jii nii entre élève bi jàngi école nekk étudiant am diplôme war cee génn après ak ki nga xamante ne ni tey jii nii suñu mbokku guinéen yeeg yooyu noonu ñi nga xam ne ñëw nañ. boo xoolee pël yeeg ñoom seen njàng sorewul. mais lan la leen yàlla may maanaam culture développement maanaam ñun ñooy nekk di wër yoon yu gudd ak di xool affaire intellectuelle. mais boo xoolee ñoom seen njàng ay xëy na entrée en sixième lay yem. bu ñu jógee foofu commencé dugg ci business bi topp seen papa. donc maanaam xale bi déjà bi ngi nekk ndaw. commencé naa dund expérience. alors que xale nga xam ne élève la wala étudiant la moom ñu ngi koy wan théorie maanaam jàng kese. moo tax di nga dem ba gis ne étudiant bi fi muy demee ba am diplôme war a commencé léegi xooli nan lay wuti ji liggéey xale bi fekk na am na liggéey bay commencé avancer parce que mi ngi liggéey maanaam ci boutique wala ci business. donc idée bi ma bëgg génnee foofu mooy ni que parents yi aussi bu ñu yaakaar ne li ñu jàpp rek loolu kese la nañu bàyyi xel aussi maanaam seen doom nan la ñuy gisee ak nan lañ mën a boolee xalaat yi ak doxalinu jamono bi fi mu toll. pour que ñu mën a ànd parce que des fois parent bi mooy bloqué doomam te du ko tey parce que gëm naa ne man waajur bu ne lu baax la bëggal doomam. mais des fois dañuy xaw a fàtte ni que doom ji aussi dafa am yoonam. nekkul na yow yoon bi nga jaar rek foofu la ñëpp war a jaar. donc bu ñu bàyyee xel ci loolu dina tax doom ji aussi gën a mën a ndaw bi gën a mën a nekk ci yoonam gën a mën a tàggat boppam. donc foofu laay waxee maanaam ci wàllu famille bi bàyyi xel bi foofu dafa am solo. d'accord merci beaucoup. c'est important comportement bi nga xamante ni wala dund bi nga xamante ni ndaw bi war na ko mën a am ak li nga xamante ni moom moo di famille bañ ko mën a tënk. ci yoo xamante ni si daf koy bañ a permettre mu daal di am li nga xamante ni si moom la war a am wane ay capacité am aussi donc ba tey ci côté boobu sax la ñuy desandi boo amee li nga xamante ni moom moo di mindset boobu noonu travail sa bopp xam sa ay capacité et tout comme ça ba pare mu mel ni que ni beneen côté. ci côté culture famille bi et tout am na beneen chose boobu daf lay xaw a freiner tuuti. dañ koy wax d'habitude da ko def suñu nopp que comme si que dañuy gëmloo que ni ndaw warul gaaw a tekki. genre da ngay nekk am ay capacité. war ko wane ñu ne la dafa teel. donc loolu tamit est-ce que nekkul luy freiner ndaw ñi ba duñ am sax des fois fitu wane li nga xamante ni moom lañ mën a aussi. d'accord looloo tax man ma teel a bëgg jël maanaam dañuy woowee coaching mindset. parce que ci biir développement personnel la bokk mais li tax loolu am solo mooy il faut que des fois ñu xoolaat concept yi
ñu déconstruire pour mën a reconstruire. Pourquoi may wax lool mooy xam nga di nga dégg saa su ne ñu naan l'expérience fait la différence. Mais l'expérience fait la différence boobu ñu bari dañ koy wax mais en réalité xëy na bàyyiwul xel di nekk ci biir. di nga gis ndaw boo xam ne am na ay compétences. taxaw na mën na def dara. mais tant que moom mi ngi naan xale la wala maanaam tollagu ci bàyyi ma toog ci sama compétence bàyyil ma xaar mais kañ lay développer expérience bay mën a toll ci wutum xaalis. donc pour te dire que ne du question de maanaam teel a bëgg xaalis wala teel a yaaxamti mais ndaw bi foofu mu teel a commencé jànkonteel ak àddunaam. teel a commencé jëflante ak yëf yi ndax lan la. compétence moom mooy transformé wu après au fil du temps ci expérience yi pour mën a def la différence. parce que tey jii nii yow journaliste nga mën nga li ngay def les bases mën nga ko mais tey jii ki def 10 ans dans le milieu du journalisme saa bu ngeen taxawee yéen ñaar moo lay gagné. te xëy na moom xëy na deful formation te yow yaa def formation. donc foofu la importance maanaam créer équilibre entre compétence ak expérience bi donc jeune bi foog ñu koy bàyyi aussi muy jànkonte ak àddunaam erreur ci nit ki la bokk faw ngay yàq pour mën a defar boo xamul li nga yàqee noo ngay xamee ni nga defaree. nit ki fekk foog ngay yàq pour di xam ban yëg-yëg nga am ci li nga yàq lan nga ci dund lan moo ci baax ak lan moo ci bon pour que nga mën a progresser. parce que lépp ñëwul rek mat quoi te nul n'est parfait. donc boo xamee ne nit matul rek foofu nit ki nag di tàggat boppam ak di dem di jànkonteeg maanaam àdduna pour mën cee génn. d'accord c'est important donc dañ ci bàyyi xel bu baax a baax compétence ak yi nga xamante ne moom moo di expérience bi daan na am solo. donc ba tey bu nekkee nit ki am na benn mindset bu nekk ci moom ba pare. mu xam boppam xam peut-être li mu mënee tout. donc man dama bëggoon nga defaroon benn rapport bu ndaw entre li nga xamante ni moom moo di mindset ak confiance en soi. parce que man je me dis que ni nit ku fekkee am na mindset ba pare il faut que dans les normes man sama xalaat laa joxe pour le moment benn confiance en soi pour mën a développer loolu nekk ci moom. d'accord kontaan naa trop ci question bi parce que ñaar la yoo xamante ne nii dafa ëmb maanaam doxalinu jamono bi. entre maanaam gëm-gëm bi nit ki di am ak ni muy doxalee. ak maanaam gëm-gëm bi mu am ci boppam. gëm-gëm boo koy dégg wala confiance man je préfère dire juste confiance. parce que dafa am confiance en Dieu. moo xam chrétien bi wala jullit bi ak confiance bi ngay am ci sa bopp. donc daanaka ki gëm boppam gëm na yàlla ba pare. léegi équilibre boobu boo xasee ba teg ko rek da ngay xam ne déjà tu n'es pas au contrôle de tout. et du moment que tu n'es pas au contrôle de tout il faut accepter d'aller vivre l'expérience. et puis ci expérience boobu ngay dund ngay nangu di progresser. et puis ku ci nekk maanaam ak sa processus. am na ñoo xam ne benn yoon la ñuy essayer rek réussir. am na ñoo xam ne ñaari yoon am na ñoo xam ne 400 fois. je donne l'exemple d'une petite blague là ñetti prisonniers ñu doon bëgg évader wu ñu defar seen plan ba pare desatul lu dul génn. prison bi am ay barrières ñu tëb 50 barrières kenn ki ne daa sonn il abandonne. ñu tëbaat 70 barrières deuxième bi ne daa sonn mu bàyyi troisième bi dem ba 99e mu ne daa sonn mu dellu alors que benn ci desoon pour mu egg. donc pour dire que foofu la mindset bi di amee solo nit ki il faut nga maanaam nga optimiste boo xasee ba engagé wu ci dara non pareel pour faatu ci. parce que sinon jaratu ko xam nga tey jii nii bu fekkoon xam nga maanaam sa avenir nan lay demee ak lépp nan lay doxee kon kenn du sonn mais li nga xamul maanaam sa futur xamoo nan lay demee moo tax ngay xeex. ndax bu doon loolu la aujourd'hui mën nga toog rek ba sa heure jot rek nga dem def benn émission ñu commencé di la fay ay millions. wala keneen ak keneen mais parce que xamuñu dañuy wër maanaam à la recherche de notre propre existence. wala suñu réussite. loolu moo waral nit ku ci nekk dafa war a am gëm-gëm boo xamante ne nii moo koy animé léegi mindset bi fa lay juddoo maanaam gëm-gëm bi ngay am ni que mën nga réussir nu mu mënti demee léegi expérience yi ngay am au fur et à mesure mooy gën a développer sa confiance parce que saa boo réussir rek di nga xam ne ndekete daanaan nga ci lii wala mën nga lii wala mënoo lale ba bis buñ la woowaatee doo hésiter da ngay pare pour dem ci donc entre mindset bi ak confiance bi lien bi foofu la ne mindset bi mooy permettre maanaam nga créer maanaam disposition yi lay tax nga mën a pare pour jànkonteeg sa àdduna confiance en soi genre bouteille la boo xam ne mooy doon sa motivation sans su ne da ngay gëm ni mën na nekk ngay continuer. D'accord, merci beaucoup, c'est important. Donc am na solo nit bu am mindset ci boppam maanaam di toog di mën a jàngat moom mooy kan lu mu mën ak lu mu mënul ba loolu tamit mu mën ko mettre en œuvre di ko gën di daal di développer donc dañuy wax ba tey ci xëy na laaj wàllum confiance ak yu ni mel dañuy gis que nit ki dina am xëy na lu nekk ci moom lu mu war a mën a développer parce que dama jël exemple ci milieu bi nga xamante ni ci laa nekk des personnes yoo xamante ni si ni je veux dire que ni war nañ mën a def li nu mel am nañ amour bi mais peut-être day laaj ci confiance tuuti muy la timidité beaucoup de personnes daf leen di tere ñu def li nga xamante ni moom lañ bëgg wala moom lañ mën comment faire pour vaincre lu nu mel.
d'accord d'habitude lan mooy créer peur wala doute. defe naa lu bees moo koy créer. oui loo yàgg a def dootoo ragal. oui donc nit ki foofu la war a di xalaatee maanaam il faut ngay accepter maanaam sa situation nit ki fekk accepter woo sa situation. avec honnêteté. doo mën a progresser. il faut que nit ki toog mu ne man lii mooy sama faiblesse. il faut que nit ki toog mu ne man mënuma lii. il faut que nit ki toog ne man fii laa yem fii mooy sama limite. parce que noonu la nit ki di progresser mënoo ñëw rek nga ne journaliste laa da ngay toog télé di wax lu la neex. maanaam di nga yaakaar ne yaa ngi progresser mais progresser woo en fait da nga nekk di wër ci rond point bi noonu rek. donc il faut que nit ki toog ne man lii laa mën lii mooy sama force lii laa jot a def lii mooy sama force lii mooy sama faiblesse lii mooy sama compétence. nga créer par exemple lu ñuy woowee feuille de route. feuille de route bi lan la nga ne objectif à court terme. dans 2 mois war naa mën a egg fii. dans 6 mois war naa egg fii et dans 1 an war naa yegg fii. boo établir loolu ba pare nag nga commencer mettre en pratique maintenant maanaam nan laa koy tuddee ay objectifs yu ndaw mën nga ne par exemple il faut que ma mettre en place benn émission visionnaire en action. nga ne su ma ko tegee dina ma permettre ma mën a dund expérience journaliste di communiquer ainsi de suite. d'accord boo njëkkee teg loolu nga xool dans 2 mois évolution bi fu mu toll. des fois tam ngay defaat recul di xool est-ce que objectif yi nga bëgg atteindre yaa ngi koy atteindre des na wala yaa ngi ci léegi réflexion boobu ngay def mooy tax da ngay gën a nekk ci sa yoon. donc processus bi noonu rek lay def maanaam discipline la laaj. saa su ne ñu wax ko mais discipline la laaj da ngay toog di concentré wu di xool lan nga bëgg wuti ak nan ngay toppalanteeg processus bi egg ci. loolu képp la. d'accord merci beaucoup c'est important donc daan nañ am solo ñu dégg ko noonu pour vaincre li nga xamante ni moom timidité comment faire tamit pour accéder ci li nga xamante ni si ni moom nga daal di bëgg donc ba tey comme thème bi ci mbirum mindset la ñuy wax boo ko amee jéem a xool say capacité li nga mën li nga mënul ba xam li nga mën yow. Donc, moi, subitement, je vais penser que la suite aussi, c'est l'entrepreneuriat. Parce que ku xool ba xam ni man lii laa bëgg donc on peut dire que la suite c'est entreprendre. jub ci li nga bëgg xëy na benn bazara bu toog bon man de je peux faire journalisme xool na bon j'ai les capacités pour le faire bon am naa lépp loo xamante war na ma ko mën a may donc quoi qu'il soit damay daal di toog pour xëy na entreprendre. Et dañu gis que ni la jeunesse sénégalaise dañ ko ragal aussi. C'est quoi le problème? D'accord déjà damay déparé ci benn tënk maanaam loolu noonu yëpp mën naa ne objectif bi de façon globale c'est chercher à être un leader. Chercher à être un leader mooy lan maanaam nga progresser yow ci sa domaine. di dund sa passion ba pare di être utile aux autres di maanaam influencer les autres. parce que aujourd'hui am na foo xam ne boo fa tollee ci expérience même boo ko tayul da ngay servir maanaam de référence aux autres. tey jii boo demoon ba def 15 ans dans le milieu de la communication. forcément nit ñi dañ lay bàyyi xel di bëgg di roy ci yow. donc de cette même manière aujourd'hui il faut que nit ki nangu ne processus la. mu nekk ci boo ci nekkee ba pare beneen bi mooy communication dafa am solo. communication nekkul rek ni comme ni ñu toog nii di communiquer. mais communication bi ngi commencer ci nit ki ci boppam. des fois waxtaan bi ngay waxtaan ak sa bopp nit ñi dañ naan ay waxtu wala di kebetu. mais tam ci la bokk nit ki di waxtaan ak sa bopp. bu weesoo communication boobu communication bi ngay am ak say waajur ak nit ñi la wër. bu après communication boobu am na maanaam nit ki ni ngay nekkee. bi may ñëw par exemple dama jël benn clando bi ma waroon jël. waa ji rang la en fait ma dem ba dernière place bi des ma war a dugg rek benn waa ji njëkkanteeg man dugg toog. ma ne ko sum waa ji sama place ngay jël noonu de mu ne ma ah man de dugg naa laajte naa ba sonn kenn faalew ma. ma xool waa ji xool ko lu yàgg. ma reetaan ne ko garaaw tey jii nii foofu lan laa fa bëgg expliquer. mooy ne que bu doon keneen la boppam la koy jàppee mu ne par force day toog jaayanteeg moom doole. mais est-ce que xam nga nit ki lan lay traverser est-ce que xam nga ndax nit ki amul lu ko metti et que xëy na amul ku ko jàppale. donc moom xolam la jiital moo tax bi muy def xalaatul. donc maanaam nit ki comportement bi muy am ak état d'esprit bi muy développer. daf koy aider. waa ji dafa def loolu rek ma xool ko ci bët après ree pourquoi ma ree parce que xam naa ne maanaam. jàppalu ma ko dara en fait tolluwaayam rek moom moo ko tax a def loolu. mais moom xam na ne xel ni nekkul ci dëgg. kon jarul ma ko ciy toog ma yéene ko jàmm ju bari ñaan yàlla ay aajoom faju donc dimension boobu tam il faut que nit ki di ko développer ba ñu yaakaar ne chaque jour rek ni nga ko bëggee noonu la war a demee. wala di topp say émotion il faut que tam ngay jiital sa xel di xool li jar a def ak li jarut a def loolu tam am na solo maanaam ci sa processus. donc bokk na ci ay tënk yoo xamante ni daal xam naa ne am na solo et puis yaa ngi ne woon voilà entrepreneuriat. bu weesoo loolu yëpp am na aussi ñu naan ay lire ay livres. ci la bokk de
mais man pour man li ñu war a wax mooy def ay recherche ci gëstu. parce que gëstu mooy lire ay livres mooy dugg ci yeneen réseaux sociaux mooy maanaam waxtaan ak tey jii nii Badara mu xelal ma ci domaine bi mu nekk inspiré ma ci li ma jëm. donc maanaam bu nit ñuy jàppee ne rek livre kese mooy yoonu développement personnel dañuy juum. bon néew ma loolu la ñëpp jàpp mais damay invité à ce que nit ñi xam ne bu ñu xeeb ci li ñu ne. foo jaar yoon la. nit ki mën na toog di waxtaan ak Badara di ci jëlee inspiration di ci jàng lu bari ba mën a développer projet am. nit ki mën na lire ay livres ba mën cee génnee boppam. parce que Tony Robbins mi ngi naan nous sommes la moyenne des 5 personnes que nous fréquentons. donc maanaam nit ñi ngay fréquenter dañuy déterminer sa évolution. environnement bi nga nekk aussi day déterminer sa évolution donc maanaam nit ki li mu war a bàyyi xel dafa bari. ci environnement boobu noonu je vais venir maintenant dire li ñuy woowee esprit entrepreneurial. entrepreneur pour man avant dara di ñëw état d'esprit la. tey jii nii mënoon naa bi may ñëw ma ne xaar ma jël taxi. mais pourquoi may jël taxi. te ma war a mën a jël ci oto yu ndaw yi xam nga 200 300 débrouiller accès. parce que da nga koy xeeb mais 500 yooyu noonu. waaye noonu la koy defee kii nii. non suñu waay des fois ça day dox. exactement donc esprit entrepreneurial bi foofu la ne. il faut nga xam ni que li nga bëgg du pour léegi pour après la. donc il faut nga liggéey pour après. fi nga waree xool nga ne taxi ngi nii 5000 la. ak car bi nga xam ne 300 mën nga egg fi nga jëm. te du la rey doo ci xam doo ci faatu. mais économiser say 4700. di nga gis ne après dina feeñ ci ay résultats. moom mooy li ma leex ba léegi autodiscipline ak vision. nit ki boo amee vision ak autodiscipline fa ngay commencer développer sa esprit entrepreneurial. commencer nag di xool yow lan moo lay jëmale ci sa réussite en terme d'entrepreneuriat. donc toog di saytu boobu noonu xam li jar a def ak li jarul def parce que nit ñi dañuy jaxase maanaam entre li nga bëgg ak li nga war a def. mais li ci ëpp liy jiitu mooy li nga bëgg. il faut que ñuy bàyyi xel tam li la war pour bañ a dugg toujours ci ay pièges. d'accord c'est important vraiment am na solo trop. bon pour xëy na dernier mot ñu doon bu amoon ci côté boobu noonu gis nañ dëkk bi ni muy doxee jamono jile. quelques conseils yoo doon dox la jeunesse ban lay doon. d'accord pour conseil bi may jox jeunesse bi je vais dire plus sax mes frères. oui c'est que ñu bàyyi naan de façon générale kii mooy sama problème kële mooy sama problème. wala naan Sonko wala naan état wala di wax feneen ak feneen na nit ku nekk maanaam jàpp ne moom ci boppam moo war a construire yoonam. moom ci boppam moo war a participer ci développement wu réew mi. mbalaa dara di xew parce que nañ waxante dëgg rek. te yàlla tax président mënul nekk fépp. président mënul def lépp. président du yàlla day jàpp ci combat bi mais boo bëggee tam mu jàpp ci combat bi faw yow tamit nga nangu jàpp ci. donc nit ki ci boppam dafa war a defaraat boppam pour mën nekk un modèle. boo nekkee modèle ba pare nañuy bàyyi chaque jour aussi di ŋàññi maanaam l'extérieur parce que li ñu soxla mi ngi ci ñun. li ñu bëgg dëgg-dëgg mi ngi ci ñun nit ki bu toogee déglu boppam xool adduna bi maanaam ci yeneen i anam moo tax ma ne léegi il faut que ñu defaraat croyance yi ak gëm-gëm yi boo ko soppee rek di nga gis ne que maanaam di ci mën a génn donc j'invite la jeunesse aujourd'hui à ce que mu bàyyi maanaam di xalaat ni que lépp ci biti la mu xam ne moom lépp ci moom la bu toogee xalaat wut yoonam dina ci mën a génn. ci tënk loolu la ba pare bañ a maanaam sax ci wutum xam-xam. ak fu mu ko mënti jaaree wut xam-xam. d'accord. ok merci beaucoup vraiment c'est important am na solo donc ñu dalaloon Cherif Camara ñu gën ko xam ci coach jeune coach en développement personnel donc waxtu bi daal ñu tàpp ñu bàyyi la nga daal di tàggoo ak gars yi. waaw kon nag kontaan nañ ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di yéene ñëpp jàmm di yéene sama bopp jàmm ba pare yéene aussi ñëpp à ce que ñu am lu ñu bëgg ci seen àdduna parce que defe naa loolu doon na yéene yoo xam ne. xam naa ne bëgg ngeen ko donc yal na leen yàlla dolli jàpp incha allah ak yéen tamit waa Alioune Vision. voilà jaa ngeen jëf. d'accord merci beaucoup donc daal nañu am solo trop ci waxtaan bi ñu dalaloon ki nga xamante ni moom moo di Cherif Camara ñu gën ko xam ci coach jeune mu nekk coach en développement personnel dal waxtaan ak moom lu jëm ci mbirum mindset naka la jeune bi nga xamante ni ci amu ko naka la war a def ba cultiver ko ci boppam. ba cultiver naka la war a def ba daal di dund ak askan bi nga xamante ni si benn côté dafay nekk frein ci mbir moom naka la daal di def ba mën a daal di réussir ci li nga xamante ni aussi moom moo di ak dundam mu nekkoon waxtaan
waxtaan boo xamante ni nekk na waxtaan bu am solo peut-être qui va servir à la jeunesse sénégalaise donc comme nuñ ko bëggee saa su ne rek di dox ci loo xamante ni si daf leen di amal njëriñ moo tax à chaque fois Visionnaire en Action ni la koy doxalee dafay dalal ay ndaw ñoo xamante ni si ni dañu am vision am ay capacités yoo xamante ni si ni duñu jug di ko partager ak la jeunesse sénégalaise moo tax dañ leen dalal pour plus de vision dañ leen di dalal pour plus de contact avec la jeunesse sénégalaise. C'était ça pour aujourd'hui li nga xamante ni moom moo di seen émission Visionnaire en Action sur Ali Vision TV di leen daal di wax ngeen wéy di abonné di partager aussi sunu ay vidéo comme ça bépp koo xamante ni si ni rek amal na la njëriñ nga mën ci daal di jeexiñu de passage aussi di leen di wax que ni képp koo xamante ni si ni rek Avenir Production daan na lay soxal maanaam lu dox ci mbirum ay affiche lu dox ci mbirum li nga xamante ni si ni moom moo di wàllum ay montage vidéo wàllum formation en infographie wàllum formation développement personnel wàllum formation ak li nga xamante ni moom moo di prise de parole en public mun nga contacter Avenir Production den li si jàppale bu baax a baax avec une satisfaction garantie donc woy leen di ànd ak ñun jaajëfal bu baax a baax Aliou moo nekkoon ci caméra bi mu dàq perturbe fii nag donc jox leen dig daje très prochainement merci beaucoup. Merci.